amati mbégteeg bànneex di ànd ak yéen ñu teewlu ci 5M TV Sénégal jërë ngeen jëf. jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal. Babacar Fall daal di yëkkati ay kaddu di wax ni Alioune Tine lu tax rek kon duñu wax ni Ousmane Sonko moomul nit ñi mu mel ni nag vidéo boobee kon daal di nañu koy gis ci réseaux sociaux yi ginnaaw rek kon ba muy àddu ci situation bi am ca Casamance moom Ousmane Sonko ak waxtaan yi nga xam ni def na ko fa daal di ko fay diggee ci meeting ba ñu amaloon ca Ziguinchor moom yi nga xam ni moom moo nekk tête de liste bu Pastef àdduna nag kon jëm ci wàllu rek karange gi wàllu itam rek sujet yoo xam ni kenn du ci dut baaraam foofee ca Ziguinchor ndax boo moyuwul da nga tëddi kaso ndax maytu kenn mu daal di ciy wax moom Ousmane Sonko tax na sax nag taskatu xibaar bi kon daal di ciy wax ginnaaw bi mu janoweek ak Alioune Tine ak kaddu yi Ousmane Sonko yëkkati ak tamit matukaay yi nga xam ni war nañ ko teg ci wàllu rek sécurité bi caltine gi nag ginnaaw émission boobee mu doon amal ak Babacar Fall moom Babacar Fall sax yëkkati ay kaddu kon ji xamal Alioune Tine ni Sonko dañu ko war a rek xoolaat dañu ko war a wax ak moom ndax du moom rek kon mooy rek jël ay dogal te Sénégal itam moomu ko. ñu daal di wax ci mbiru yoon nag mbir mu doy waar am foofee ca Tëngéej nag mu nekk koo xam ni dañu ko daal di faat nag ab jaaykatu téléphone boo xam ni faat nañu ko rek te ki ko faat mooy nag jarbaatam mu nekk lu doy waar la ko indi mooy mbiru rek compteur Woyofal bii nga xam ni moom la ñuy jëfandikoo suñu kër yi moom nag tey jii moo daal di faat rek kii di Souleymane Thiandoum moom nag jaaykatu téléphone portable bi nag jarbaatam bi nga xam ni moo ko faat nag ña nga dëkk ca quartier Jukkul wan ca Rufisque ci guddi nag ñetti fan ci weeru novembre atum 2024 bi moom mi nga xam ni moom la ñu jàpp ni moo ko faat di wuyoo ci turu S Thiandoum moom nag police teg na ko loxo bu ñu sukkandikoo ci suñu naataango yi di waa Soleil ñoom la ñu xamle mooy ni Souleymane Thiandoum dafa rek bëggoon a jël lii di compteur Woyofal bi ndax nee na mu ni ci turam lañu ci rek bindu kon moo ko moom ginnaaw googee kon nijaay ji moom jarbaat bi dafa bañ nag jox ko nag mu indi coow kon ca biir kër ga fa ñu nekkoon tax na ki nga xam ni moom mooy S Thiandoum moom nekk ab soudeur nag ndax loolee mooy liggéeyam ci la rek daal di poñe kii di nijaayam nag di Souleymane Thiandoum mi nga xam ni mi ngi judd ci atum 1976 nag ci la daal di faatu ca saasa ndax ñu ni laata ñu ko yóbbu ca bërëbu fajukaay ba nekk foofu ca Tëngéej moom kon faatu na tax na police fi mu nekk ni nag bi mu ñëwee dañuy def autopsie ci hôpital général Idrissa Pouye bu Grand Yoff nag ginnaaw ki nga xam ni moom la ñu jàpp ni kon moo ko faat di S Thiandoum moom jamono ji mi ngi ci loxo takkadeer yi kon ca centrale bu Rufisque maanaam foofee ca Tëngéej lañu ko téye jamono ji ubbi ab enquête ngir xool nag mbir mi nan la demee.